Urani Moritara Mimi Tara Koran Nife Sheikh Umar Fudiyu Tara Ugatara mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu ba seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof tey it mbokk yi ñu ngi wéy di am ci mbégte bi dalal ci beneen doomu Jolof boo xam ne bi moom itam ñu bëri ràññee nañu ko di docteur Mor Gassama moom économiste la jàngalekat gëstukat la mu ngi fekk baax tamit ci daara des na waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm ci wàllu koom ak wàllu Jolof ak ay jaar-jaaram kon docteur am nañu mbégte baax dara la. jërëjëf Dame Ndiaye donc kontaan nañ trop ci émission bi ndax Jolof moom amut lu gën a rëy waxtaan ak mbokki Jolofam voilà di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ñu déglu émission bi di xaar aussi seeni question alors oui xëy na docteur bi ma lay dalal ñu bëri xëy na nee nañ docteur Mor Gassama ndax sax xam na Jolof wala mooy kan ci biir Jolof. waaw xam Jolof moom jàpp nañ ne def nañ ko parce que Jolof lañ juddoo yaroo foofu également ci daara Jolof fa laa jàng aussi ba am BFM avant ma fa jóge man nag maa ngi nekk surtout Mor Ndiaye Sarr ci daara Jolof jarbaatu Alioune Sarr Pape Alioune Sarr donc doomu Yacine Sarr. Tous mes amis d'enfance sont à Daara et jusqu'à présent c'est les mêmes gens que je fréquente donc ça veut dire que xam naa Jolof bu ñëwee Dakar aussi taxul ñu ñëw Dakar rek bàyyi Jolof loin de là parce que organisation mouvement étudiant bi fi nekk mi Reducat donc jëngut nañ ci bu baax bi ñu nekk étudiant ba ni fi jógee et cetera bu ñuy ñëw université boobu suñu grand yi lañ fekkoon ñoom Malick Sakho ñoom Samba Ka ñu koy wax Oumou ak ñeneen ñi donc bu ñu ñëwee topp seen ginnaaw bu ñu créé mouvement boobu di ci nekk ba nu ñu fi jógee aussi ñeneen ñi ñëw remplacer ñu et cetera pour te dire que même bi ñu amee BFM ba quitté ñëw Dakar féetewu fi aussi chaque année fa lañ dem ñëw vacances bi ñu fi paree aussi dem jàng ji France ba ñu aussi même chose lu xew Jolof ñu ngi jëm et que régulièrement pratiquement fa la ñu dem aussi di tabaski ji dañ fay dem ay quelques gàmmu wala yenn événements yi souvent avec mon ami Adama Diouf donc pour te dire que amuñ lu dul Jolof te du yàgg-yàgg mu ko bañ am lu weesu Jolof. donc Jolof lañ sam njàng docteur tamit fi nga ko gën a jàmm mooy wàllu koom lu tax tànneef boobu. waaw am na solo parce que li ma ci gën a poussé bokkoon na ci ne moo nekk koo xam ne quand même économiste la parce que ñaar lañ kenn kii Pape Alioune Sarr la sama nijaay di économiste keneen ko aussi doon sama idole sama référence donc nekk un grand économiste aussi mi maître Abdoulaye Wade voilà parce que mënoon di ko doon suivre bu baax ndax kër gi ma juddoo yaroo fa mi sama kër maam Mor Ndiaye Sarr nekkoon couleur Abdoulaye Wade et que booy suivre affaire Abdoulaye Wade chaque fois référence bi yëpp affaire économie la dafa tax na bi ñu nekk élève dañ ko bëggoon daf ñu intéressé woon trop voilà ngay nekk économiste aussi ku ñu tonton Alioune Sarr donc waxtaanam yëpp ci affaire yooyu la finalement bi may jàng def terminal loolu laa doon wax su ma amee bac daal soit vraiment ma defe ji médecine wala pharmacie peut-être wàllu mel daal ou économie tout en sachant que même économie ci laa gënoon a balancé wu parce que ndax influence boobu loolu daal bokk na ci li ma gën a influence franchement pour ma def économie. alors oui def nga ko FASEG université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dem tamit bitim réew donte ne xëy na amoon nga possibilité pour continuer sam njàng lu tax nga bay ko fi dem bitim réew mottali ji ko. waaw question bu am solo la parce que bi ñuy jàngee fii ba am maîtrise il y avait différents choix possibles hein voilà mais franchement mun naa la avouer na quand même nekkutoon une obsession ci man parce que bi may def maîtrise amoon naa chemin yu bëri parce que yëpp aventure la woon rek benn bi moo doon après la maîtrise donc toog préparer donc test DEA bi concours DEA bi amoon foofu de gestion beneen bi moo doon concours PTCI bi beneen bi moo doon donc toog di xaar concours yi tijji que mu nekk ENA beeg yooyu donc pour def ko beneen bi aussi moo doon faire un master ce qu'on appelle à l'époque on parlait DSS en gestion de projet parce que après moom mu gënoon intéressé ci spécialisation donc dans une école de la place bu ñu doon wax ISM maa ngi rappelé sax benn séminaire bu doon def à Saly donc sur le management politique bi nga xamante ni bii benn professeur bu tudd Patrick Ian Thiam boo ko doon animé te ma posé naa ay questions ci affaire yëpp man échange ci ba ma voilà et cetera donc plan yi bëri woon na voilà mu amee aussi préinscription France donc dem jàng ci mais daal vraiment nekkutoon obsession parce que pour man yëpp benn la woon. voilà yàlla bële la njëkk sottil ma topp ko
mais bu noonu aussi concours TCDA moo njëkkoon a pare gestion ma def ko wala concours ENA bi réussir ko aussi je pense que boobu laay suivre quoi. oui mais docteur tamit xëy na ñi nga xam ne ñii tey yaa ni jàngal wala yeneen doomu jolof-jolof yoo xam ne ñi ngi ci université yi bëri na lool yàlla may la ci chance également nga tàllal ko comme ni ñu koy faral di waxee jargon bi également am na solo ak njàng meeg université ni mu jafee tey conseil par rapport ak ñi nga xam ni say élèves lañu lan lay doon pour jàll université bi. waaw njàngam université moom lim laaj d'abord mooy concentration mais aussi sacrifice parce que il faut nga nangoo privé sa bopp yu bari. waaw njàng dafa xaw dafa fiir trop am na yoo xam ne soo ko boolee rek mën na yàq ses performances wala mën na ko wàññi bu baax a baax a baax voilà les longues études nag njàng mu sori moom boo ko bëggee faw nga doon nit ku yàkkamtiwul parce que ku yàkkamti moom mënut a def njàng mu sori quoi voilà donc et que boo nee ku yàkkamtiwul donc def njàng mu sori ça veut dire que en même temps tu acceptes de faire des sacrifices parce que instant bi ngay continuer def say recherche suba ngoon yaa ngeen bibliothèque ñi nga bokkoon ak classe tolloog ñoom ñu am bac dem liggéey ji wala am seen licence dem liggéey ji ñi nga am seen salaire depuis des années ñenn ñi takk leen soxna ñi ngi dëkk nekk seen kër nekk ci ay conditions yu baax yow nga nekk toujours étudiant mais day fekk rek nga am pas-pas gëm ko quoi. oui xëy na tamit ci wàllu politique ku ci xëy na teel a dugg nga ci biir université beeg yooyu rawat na ci parti démocrate sénégalais jaaree ko ci mel ndax dañuy wax ne c'est normal parce que xëy na surtout vieux Mor Sarr nga. waaw franchement politiquement dama cee judd quoi dama cee judd donc yaru ci donc moo tax bi ma ñëwee université aussi dama cee continuer rek di ci yëngatu d'ailleurs maa ngi rappelé wu mel bi may doog a ñëw université dew mu adhéré ci parce que man militant la depuis Jolof Daara donc noonu laa doon continuer di travailler. yan circonstances nga duggee ci parti bi biir Daara parce que boobu jeune nga woon ndaw nga woon. dañ cee judd yaroo ci parce que boo juddee ci kër goo xam ne réunion yi parce que parti amutoon permanence réunion yi suñu kër lañ ko doon tenir ça veut dire que bés bu réunion amee sama maam ma la doon yónni ak Mbàkke donc ñoo fa newoon ci kër ga dem wër militant yëpp yëgal leen tel jour réunion am na wala tel responsable bu jóge Dakar wax na fi ñëw et cetera informé ñëpp donc buñ paree aussi chaise yi jëli joon wàllu luy jukko souvent ci koñ bi ngeen ab rek bu njëkk ba loolu moo xewoon soo buñ ko ñoo ko jëli bu réunion te ñoo ko delluwaat et cetera donc yenn temps nga toog déglu tuuti ainsi de suite donc ci ngay demee noonu ba virus bi dugg la bi nga màggee aussi logique bi nga continuer c'est quelque chose qui est venu naturellement quoi. alors nga ñëw université également wéyale ko. voilà c'est ça même bu ñëwee université aussi donc dama continuer toujours di activer donc ci au sein du PDS sauf que dew moon ci structure bi parce que man dama jàppoon ne pour liggéeyal parti bi je ne suis pas obligé d'être dans une structure voilà mais li ma yóbbu mel benn frère bi ñu wax Cobaan Thierno Birame Cobaan ak keneen ku ñuy wax Mamadou Ndiare ñoom daal ñoo wax fexe surtout ba ma dem ci assister réunion mel ni parce que boobu noonu ñu nekkoon pavillon H léegi pavillon boobu je pense que détourné nañ ko donc voilà bi ñu ñëwee di battre campagne ci côté boobu noonu sama gars yi doon nekk fi ma doon yentu mais chambre bu dugg fekk foofu Abdoulaye Wade fekk gars yi ba ñu waxee ñu noonu mais xanaa xam leen Gassama bu mel ñu ne non ñun Gassama xamuñ mel Gassama finalement Cobaan na bu ñëwee nekkoon na fi jaar sama chambre première fois ñëw mu ñëwaat wax ko après deuxième fois troisième fois ci laa fa doog a dem ñu toog waxtaan ma expliqué ko man fi ma dëkk ci daara wax ko expliqué lépp moom ma d'accord mais lu tax doo ñëw ci institut ma ko non gëm naa ne pour travailler dans le parti pour le compte du parti on n'a pas besoin d'être dans la structure quoi parce que structure souvent boo fa demee coow la et puis gars yi poste rek mën a intéressé alors que man liggéey bi moom intéressé moo non même bu la poste intéressé le fait que nga ñëw créer fa ay relations lu am solo la quoi il faut vraiment venir mu wax bi finalement ma continuer di dem quoi franchement voilà parce que ne ma liggéey bi ngay liggéey nii mënoo ko def dans l'anonymat quoi da nga war a structure pour ñu reconnaître la et cetera et Dieu merci aussi bi ma àgg ci structure bi 2 mois 3 mois déjà ma intégré bureau bi te noonu laa fa nekk aussi ba ni ma fa jógee dem France j'étais membre du bureau national du MEL. alors ba nga demee tamit France nekk fa parti bi. waaw tout à fait d'ailleurs même bi ñu waree déplacé wu noonu année boobu ma am maîtrise j'ai eu la chance aussi peut-être bourse yi parti bi donc doon may aussi ci la bénéficié ba dem voilà donc MEL déposer donc les frères et sœurs yi amoon une préinscription donc en France ou ailleurs dañuy jël seen i dossier rek déposer mu am chance ci liste bi mu génne ñu nekk 23 mu bokkoon ci ñooñu comme ça voilà donc amoon préinscription donc en France continuer dem foofu continuer aussi sama étude quoi. alors oui docteur Mor Gassama tey ci wàllu politique bi également jamono ji yaa ngi bokk ci cadre yu parti bi parti démocratique sénégalais mais ban xeetu politique lay docteur Mor Gassama di doxal parce que politique bi nga xam ne bi ñu ngi koy gis comme jàpp nga ne xëy na du càggee na da ngaa war a nekk ci biir instance su parti rek nga liggéeyal parti bi bu boobaa dañ ne xëy na da nga bëgg a tekkiwaat doxalinu politique ci réew mi. il faut quand même me rappeler que j'étais quand même très dynamique
mais depuis 2009 dama suspendre sama activité politique yëpp quoi vraiment dama lépp la gelé woon pour 2 raisons. Première raison moo doon ne je voulais terminer ma thèse pour rentrer donc il fallait que ma concentre davantage ci recherche xam wax naa la ko sànq ne jàng dafa fiir loo ci boole rek day feeñ. Voilà donc à un certain moment yàlla def ci diggante bi donc nga am soxna am yeneen responsabilité yokk tu prends de l'âge aussi moo toog continuer rek di jàngale jëmale kan et cetera avec sachant que activités yi parfois da lay retardé yu bëri concentré ci exclusivement voilà pour terminer ko thèse bi doctorat beneen bi moo doon aussi après surtout les élections locales et autres là de 2009 parfois je ne me retrouve pas trop dans certaines décisions quand même prises par la direction du parti comme mu nekk président Wade ak ses plus proches collaborateurs parce qu'à un certain moment j'avais l'impression que les gens refusaient de voir la vérité quoi. temps yi ngeen ñàkkee local yu bëri donc. local yu bëri voilà nit ñi duñu waxante dëgg ka ñuy wax aussi buñ ko waxee parfois ni mu ko neex la koy gisee parce que bu dee boo xoolee dëkk benn Dakar par exemple bi ñu ko perdre au lieu ñu xool lu tax ñu perdre ko gën a remobiliser les troupes et cetera rectifier les erreurs mais non jàpp nañ ne peut-être buñ jaay loolu la gëmloon président ñu bëri na ko gëm la woon bu PDS ñàkkee Dakar parce que Pape Diop n'a pas muyee le maillot mooy xeex bi waroon def pour gagner mairie bi defu ko alors que ils ont oublié qu'à côté l'opposition menait donc une campagne comme s'il s'agit d'un référendum voulez-vous Karim Wade ou non à la mairie de Dakar parce que Pape Diop étant le président du Sénat donc c'est mairie de Dakar intéressé ko da ko bëgg gagner rek pour jox Karim Wade ñoom loolu doon dawal mais beneen bi mooy ne moom jàpp naa ne Pape Diop li mu waroon def foofu def na ko mais beneen bi mooy ne même bu lente ne Pape Diop n'a pas moyen le moyen peut-être pour dans certains quartiers de Dakar pour jàppale Karim Wade pour Karim Wade j'espère que quand même au point Karim Wade soxla ko fa jàppale te foofu aussi gis nga ne dañ leen faa gagné bu métti donc il fallait faire un bilan parce que par exemple point bi nga dëkk doo descendre sur le terrain nit ñi duñ la gis les gens te voient à travers les vitres teintées ou à deux fois à la télé voilà nit ñi aussi am nañu fa lëgg daay ni boo leen yëgut boo leen soxla doo leen gis et cetera ainsi de suite. oui donc alors moo tax nga jël benn xeetu politique boo xam ne bi xëy na yaa ngi koy doxal du xëy na comme ni nga waxee ni mooy toog xayma jàngat ci li nga xam ne li moo taxoon ngeen ñàkk local yi mais du caa ba nga ko waxee tamit certainement xanaa sanctionné wul daanoon la pour nga génn ci parti wala nga dakkal say activités yi. non du tout souvent avec l'entourage proche ak copains yi nga xam ne ñoo militando et cetera ci mel ni donc les Thierno Birame Thiaban les Pape Lay Faye autour là les Souleymane Ba ñoo nekk noonu mel bi nekk Paris aussi même chose on était ensemble tout le temps dañ ci discuter les frères Cheikh Bamba Diakhabi bu nekk Paris et tout autres et cetera ñooñu moom yàgg nañu échange ci cas yooyu yëpp quoi mais pour politique moom depuis boobu aussi suspendre l'activité parce que il faut aussi l'avouer donc à un certain moment j'ai privilégié quand même donc ma carrière professionnelle. war nga quand même. waaw un militant dormant parce que je ne suis pas du tout actif même si depuis mon retour à chaque fois que réunion am des cadres du parti on m'informe mais dans la plupart du temps presque bu dee le soir le jeudi soir wala dara day tombé maa ngi am ay cours du soir wala parfois maa ngi am ay réunion pédagogique wala yeneen quoi donc ba tax na actif mu baax. alors oui 2009 jàngat ngeen li tax ngeen ñàkk ko mais 2012 également présidentielle jàngat ngeen ko. loolu aussi bokk na ci loo xamante ni vraiment ay manquements gestion parti bi la par exemple parce que les gens ont réussi quand même à jouer le jeu du président Macky Sall mayu leen benn yoon buñ toogee pour réfléchir. ndax Karim Wade topp ko xeex boobu ba amuñ temps bu ñu waroon a am pour travailler ci un livre blanc parce que bu dee da nga gérer un pays pendant 12 ans parce que on avait donc un projet de société nga présenté ko Sénégalais yi dellu nangu accepté ko ba 2000 ñu ne donc c'est bon nga gérer pendant 7 ans ñu ne on fait confiance gën ñëwaat encore pendant 5 ans ñu ne non léegi ça va donc ils ont choisi un autre ça veut dire que offre politique boobu kon dafay démodé il faut nga revoir ko d'abord présenter un livre blanc au Sénégalais ñun ko bi ngeen ñu fal fii lañ jëlee dëkk bi fii lañ ko andi bi ñu agsi ba fii nag jàpp nañ ne li leen def doyut moo tax ngeen jël ñu fi indi fi ñeneen voilà lii leen def léegi nag voici la nouvelle offre politique bu ñu leen defal et cetera jéem a travailler ci loolu et cetera malheureusement on n'a jamais eu le temps de le faire parce que tout simplement Macky Sall a réussi le président Macky Sall a donc nous divertir. kooku moom vraiment handicap la kon mën na leen indil jafe-jafe ba fi mu toll nii ci parti bi xëy na bon parti bi sax xam naa ne moom jafe-jafe la nekk crise bu fekkee noonu ko jàngatee. waaw crise bu profonde la ça moom il faut l'avouer ku nekk nag mën na ko interpréter nu mu la neexee parti boo xamante ni bii am na chef bi à un certain moment mi ngi France et cetera les grands responsables ku ci nekk jàpp nga ne yaa war a dirige parti bu dul yow du kenn c'est que loolu moo ci gën a doy waar bu dul man du kenn ba tax na ku ci nekk léegi ber nga sa daar. non Karim kay xëy na fal nañ ko ci congrès non.
waaw je veux dire su ma nee bu man du kenn mooy ñëpp ñi nga xam ne parti bi lañ bokkoon te tey dem nañ bersen daar bopp c'est-à-dire créer seen parti bopp quoi voilà donc Karim effectivement fal nañ ci congrès mais je pense que c'était même donc un truc boo xam ne c'était programmé à l'avance normalement un congrès d'investiture mënoo ko def sax 2 ans 3 ans avant voilà mais c'est vrai que c'était surtout pour pousser donc le régime en place pour que à libérer tout simplement donc anam bin ko fale andu ci xeetu congrès bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax. mais congrès d'investiture depuis parti existé ba léegi mosoo gis nga def congrès d'investiture ci 2 ans 3 ans avant comme si yow yaa yàlla da nga ko fekkee congrès d'investiture kay c'est à 2 mois 3 mois avant les élections même le président bi nga xam ne moom mooy donc c'est le candidat sortant donc président sortant moom mooy ñëwaat aussi pour congrès d'investiture gis nga ko yàggul donc loolu mooy lu normal loolu li waraloon ñu préciser affaire rek parce que donc Karim nekkoon en prison on pensait que yëpp moyen de pression la moyen de pression politique. voilà mais mosoo ko gis fenn. alors mais docteur Mor Gassama amul benn relation politique ak Karim Wade. ah non du tout franchement sauf que ñun ñëpp PDS lañ bokk te gëm naa ne aussi maa ko gën bokk PDS loolu moom leer na ma nañ. ah oui waaw. papaam nag moo essence parti bi waaye man gëm naa ne maa ko gën nekk militant parce que man ci parti bi laa jur ci laa yor. en 2000 bi suñu gars yi bi ñuy ñëw foofu gars yi di dem ak dëkk di pour ñëf ci terrain pour faire papaam ak yooyu il n'était pas actif ah. par la suite la ñëw yëngatu. alors oui politique de base xëy na ñi ngi waxtaan ci pencum Jolof ndax docteur da ko am politique de base surtout au niveau du Jolof say rapport ak les autorités kilifa yu PDS yi. bi ma fi nekk Dakar bi may jàng université Anta Diop boobu moom j'étais vraiment très actif sur le terrain ah donc responsable politique yi nekkoon Jolof yëpp que mu nekk Daara que mu nekk Linguère vraiment ñëpp la doon gisante et cetera activités yi am aussi ñu yëgal leen ko parfois ñu ñëw ko ñu am jot ñëw. voilà moom mais comme ni ma ko waxee rek depuis un certain temps comme j'avais suspendu un peu mes activités politiques man gën naa vraiment descendre sur le terrain maa ngi ñëw Jolof régulièrement mais boo fa ñëwee rek parce que tabaski moo jot nga ñëw waa nga dem parents yi ñëw wala benn cérémonie ñëw am nga ñëw quoi benn dëj wala benn takk ni comme ni fa mujj benn mariage laa fa ñëwoon wala et cetera quoi. voilà mais xëy na docteur bu doon def politique feefam Jolof la koy def surtout au niveau de Daara. tout à fait parce que. ñeme nga ko bu boobaa yaakaar nga ne da nga ci mën a génn. de toute façon ragal moom sañun ko kuy sa maam gën a Mor Ndiaye Sarr moom boo ragalee nga xam ne du sa bokk foofu. mais ba tey am na yenn internautes yu bëri yoo xam ni ñoom itam laaj na bi ñu dañ lay invité mais dañu jàpp ne da nga hésité ba fi ñu toll nii lu tax munoo wàcc parce que gis nañ ay jeunes cadres yoo xam ni yaa leen mag sax dalal nga leen université yeneen ak yeneen ñi ngi taxaw di wane li ñu bëgg mais yow defagoo ko. waaw xam nga kenn ku nekk da nga am li ñu wax rek sa plan de carrière. je suis quelqu'un quand même de très patient nekkuma ne ko yàkkamti franchement parlant parfois boo bëggee descendre sur le terrain aussi peut-être am na benn assise boo xam ne moom nga bëgg d'abord ainsi de suite voilà. alors assise bu boobaa nan nga koy tekkee parce que baat boobu ñu bëri dañ la koy coller chaque fois danaan assise laay xaar assise lan mooy assise bu boobaa wala lan nga jàppee ne assise la. waaw bon bref man li ma bëgg a expliquer foofu daal mooy ne parce que début bi boo dégg waxtaanee naa la bi may doog a ñëw donc j'ai privilégié quand même d'abord ma carrière ah et cetera parce que boo doog a ñëw nekk ci milieu boo xamante ni dafa sensible ah milieu bu exigeant je pense que nekk sur le terrain politique baax na mais d'abord nga am une reconnaissance c'est important parce que actuellement man li may gën a jox fierté peut-être mooy le fait que samay étudiants ne kontaan nañ ci kur yi may def ndax li may def peut-être leer na wala li may def mën na ko wala dara et cetera quoi foofu d'abord lan ngay commencer après le reste donc pour man ça viendra naturellement d'autant plus que étant donc élève comme étudiant on a toujours été sur le terrain et Dieu merci ñan fi doon nekkandoo xeex ñëpp yàlla def nañu ci bëri ñu ngi dund ba léegi ñëpp xam nañ aussi suñu jaar-jaar xam nañ suñu pas-pas xam nañ suñu engagement suñu cofeel pour Jolof pour man donc ba tey loolu du handicap et cetera. politique gu Jolof lim bëgg da nga yaakaar ne amugoo ko ba fi ñu toll nii moo tax ngay xaar di waajal sa bopp wala. politique Jolof xam nga ku nekk ak sa approche man je pense que même bu doon ne tey donc descendre sur le terrain aussi vraiment bugguma am même démarche que ñu bari franchement parce que man j'aurais préféré quand même avoir une approche plus économique. voilà que yan démarche nga gis ne xëy na ñi fi jaaroon wala ñi fi nekk ni ñu ngi koy def te yow àndoo ci politique boobu àndoo ci gis-gis boobu. kooku du yom rek ci Daara du yom ci Jolof mais responsable politique yu bëri yi may gis Sénégal ñi nga xam ne xam naa leen Dakar fii ñi nga xam ne xam naa leen feneen ci Sénégal voilà parce que yaa ngi am ay militants yoo xamante ni bii soxla ñoom lu dul di leen jox xaalis wala def leneen pour mën góobu loolu c'est-à-dire que da nga leen war a accompagner sur des projets de développement man loolu laa gëm franchement. voilà Wolof Njaay di wax souvent bala ngaay booy bëgg may nit jën bés bu jot nga jàng ko ñu nappee moo gën a yomb
et cetera donc ci logique boobu ngay dem quoi. te nag fu mel ni Jolof wax dëgg yàlla macha allah pôle économique la parce que Jolof moom la fa nekk ci potentialité donc surtout mbirum càmm gi mbirum mbay gi donc je pense que loolu moom boo ci jàppalee jeunes yi ñi nga xamante bëgg nañ ci xëy. je pense que vraiment duñ soxla responsable boo xam ne day ñëw pour ñu am soxla problème. oui en tout cas xam naa li ñuy wax il n'y a force que force de l'esprit bu fekkee ne am nga xam-xam bi nga xam ne am nga ko bay jàngale université ci wàllu koom xëy na dina kon mooy politique moo la dese kon pour nga dugg ci biir Jolof. maa ngi biir Jolof déjà xëy na peut-être dugg ci année bi nga waxaat duggaat ci bokk parce que ñi ngi ci woon déjà quoi voilà je pense que loolu moom donc. mën a prétendre laaj pour diriger dara au niveau de Jolof je veux dire. waaw xam nga contribuer donc au développement local du Jolof du nekk rek nga diriger dara parce que là am ñoo xamante ni peut-être diriger nañ fa dara actuellement même fi nga toll mën ngaa xool ñoo xamante ni ñu ngi fay diriger dara mais taxul nañu def ñoom référence wala nañu kontaan ci li ñuy def et cetera contribution moom mën a nekk politique comme aussi boo nekk un citoyen engagé et c'est important parce que tey nga nekk foo xamante ni bii foo gis doomu daara ci université vraiment loo xam ci lu baax nga wax ko loo mën nga jàppale ko et cetera wax xale leen yéen kër seen éducation bi def leen lii jeunes yi les diplômés il faut ngeen leen organiser ñu defal ay sessions ngeen defal leen ay encadrement yooyu pour ñu mën a préparer concours ENA bi yeneen concours yi et cetera les barreaux et tout ça parce que ku ci jàll rek c'est le Jolof qui gagne moi je pense que ñooñu ñëpp tey ku ci yàlla dimbale seen biir sorti aussi je pense que kooku mi ngi jàppale Jolof bu baax voilà loolu moo ëpp doole foofu parce que waajur bu nekkee daara nga ñëw nuyu ko jox ko dara mu nekk seen mu nekk 10 000 mbaa sax maam soxla am sa 50 000 mën nga cee jàppale doomam bii liggéey fii nga jàng fii nga jàppale ko wàlla di ko xelal di ko dolli xel di ko dolli pas-pas di ko dolli fit ba du ragal dara jàpp na lu nekk possible na ci moom ba yàlla dimbale ko ba mu gëm boppam ba atteindre yenn niveau yi moi je pense loolu moo ëpp solo foofu. alors oui xëy na ndimbal doon nañ ko séentu ci sa wàllu xam-xam ci sa nijaay Pape Alioune Sarr bi nga xam ne moo jiitoon mairie bu Daara ndax daa nga ko côtoyer di ànd ak moom ci liggéey bi. j'avoue que période bi muy gérer mairie bi parce que moom mi ngi fa arrivé en 2009 boobu j'étais encore à Paris boobu maa ngi woon France 2009 2010 ba 2011 maa ngi agsi donc ñibbisi ci fin 2011 donc voilà te bi ma ñibbisee noonu nga ñëw ñu lay doog a recruter dans une entreprise nga bëgg a lancer wu ci enseignement bi xam ne exigence yi ci am yooyu yëpp vraiment mënoo nekk ci leneen mënoo nekk ci leneen mais nag réeróowuñ ci dara parce que sama kilifa la nekk aussi vraiment kilifa gu mat kilifa ku bëgg ay jarbaatam macha allah de temps en temps aussi question boo xamante ni mën a discuter nañ ci discussion ma lay nekk nii voilà entre intellectuels souvent comme on le faisait même avant qu'il ne soit maire voilà donc et qu'on continue à faire toujours comme me concerne Jolof comme me concerne Sénégal Afrique et toutes les questions donc d'actualité dañuy discuter. daanu bi mu daanu wala ñàkk local lii boobaa yow nag nga ko jàngatee faute de bilan wala lan moo ko tënk. non moom bu doon bilan rek moom du daanoo kooku moom leer na ma naññ parce que quand même c'est quelqu'un qui est engagé et quelqu'un qui n'a jamais hésité donc à faire profiter des opportunités donc à sa ville je pense que ci mel ni ay réalisations yoo xam ni Pape Sarr def na ko fa nga xam ne ci magistère am la. waaw bon boo xoolee électrification bi def na ci ay jéego yu am solo boo xoolee aussi ci salubrité bi parce que ramassage des eaux ménagères autour là def na ci quand même jéego bu am solo boo xoolee surtout ci affaire foraay beeg yooyu yëpp def na ci ay jéego yu am solo et cetera bref en tout cas daal ak étudiants yi parce que am na un enseignement aussi ñu ngi leen doon jàppale bu baax pour ñu jàng parce que loolu aussi mooy jëmale dëkk kanam xam-xam ainsi de suite donc kooku moom lu am la. kon lan lañ ko daanee ci biir Daara kon ci local lan moo tax mu ñàkk ko. man ci sama gis-gis en tout cas sama xalaat bu gàtt jàpp naa ne peut-être que ñi mu doon liggéey ak ñu ci bëri peut-être ils avaient peur de lui ndax jàpp nañ ne c'est un cadre supérieur quelqu'un qui est rejeté qui a vraiment donc de l'expérience aussi et une expertise avérée kooku bu dante ne taf nga ko sa bopp wala mi ngi ko ne di fes alors que dafa jógee ci beneen camp ñëw rejoindre la amuloo benn chance feeñ ci kanamam. ñu doon liggéey que pas les conseils municipaux peut-être. non je veux dire parce que à un certain moment comme Macky Sall donc président Macky Sall ñu xamante woon nañ parce que ils étaient ensemble au niveau de la CIS. qu'on appelle la cellule initiative stratégique du PDS président Macky Sall moo ko doon coordonné à l'époque aussi Pape Sarr donc était un membre actif fa lañ xamante d'ailleurs heure bu ñëwee Jolof da koy tudd parce que lu leen boole du entre kii quoi donc militantel mais ils ont partagé beaucoup de réunions ensemble à travers donc la CIS et cetera donc voilà donc bi mu ko lancé appel aussi une fois deux fois pour mu ñëw rejoindre ko liggéey ak moom parce que voilà ils se connaissent et xam na compétence la donc bi mu ko def
defee ñim fa fekk si ñooñu ñoo ko reporté parce que il pensait que bu ànd ak ñoom forcément moo leen ëpp base donc day nekk ci kanam et que doon arrangé parce que ñoom tamit dañoo bëgg peut-être gérer et cetera. kon politiquement japonais Pape Sarr il est mort politiquement. Ah non, loin de là, très loin de là. Au contraire, peut-être même à un certain moment xëy na yenn descente yu bëri bu ko defoon c'était peut-être pour mettre à l'aise donc voilà son frère bi nekk foofu mais donc l'actuel maire parce que quand même il faut le dire nit ku baax la ku correct la. Mao Ndiaye oui vraiment nit ku baax la ku correct la ku fonk doomu aadama xam nga nit moom ku ne am na ku lay rusé. moom boo mel noonu nga nekk ci yenn situation yi il faut ñu mettre la ñu bàyyi la au moins nga dawal nga exercer tuuti après nag population yi xëy na bu ñu demee ba liñ doon xaar wala li ñu doon yaakaar rek gisuñu ko à part de là peut-être ils ont la nostalgie peut-être de celui qui était là. mais par rapport ak ni muy gérer moom gisugoo changement. waaw bokk na man ci li ma jàpp ne bloqué na ko tuuti moom li ñuy wax manque d'initiative quoi. l'actuel maire Mao. waaw donc te bëri na ci ay morom sax ci Sénégal mais lu bëri dañu manqué ay initiative. Voilà parce que boo nekkee ci benn localité war nga xool quand même potentialité yi am foofu nga mettre l'accent mais également nga jëm chercher ay partenaires voilà munoo di gérer fu dëkk benn daara looy xaar peut-être juuti bi ngay am ci marché bi wala leneen ak leneen point barre non il faut chercher des partenaires ailleurs dans le monde mën nga ci am trouver énormément d'opportunités en France aux États-Unis donc ailleurs partout dans le monde mën nga war nga ko mën a lijjanti quoi. mais ndax lu yomb la également parce que mais certainement bëgg nañ ko mais naka lañ ko mën a defee. En tout cas bu nekkut lu yomb tamit jafewul lool parce que ñi les autres le réussissent pourquoi pas nous il faut oser simplement ndax lu yomb la telle ville am na ko telle ville pourquoi pas yow donc n'hésite pas même à te rendre donc dans une ville quelconque discuter donc échanger demander information amul problème les gens t'expliquent et puis nga jëm exercer moi je pense que ce n'est pas mal mais il faut oser il faut avoir beaucoup d'ambition et oser surtout voilà. Oui, mais au niveau de Daara ñu bëri interpréter nañ ci ressources yi nga jàpp ne xëy na am na fa ndax ressources yi fa am méngoo na ak développement am. waaw Daara xam nga Ferlo donc zone silo-pastorale c'est-à-dire foofu moom bokk na li fi gën a développé ba li nga xam ne bokk na ci suñu économie bi vraiment mooy surtout mbirum càmm gi am na solo foofu mbay mi aussi am na solo mais càmm gi ëpp solo encore voilà boo xoolee Sénégal li muy importé par exemple li muy jënd jéggaani ci mbirum meew bëri na trop peut-être bu ñu gëstu woon doon nga xool les dernières statistiques mais je sais que entre 2013 2014 boo xoolee statistiques yooyu peut-être dañ doon wax entre importation de lait ñu ngi ko doon estimé presque à 34 milliards donc imaginez rek moitié bi buñ ko donc réceptionné au niveau du pays waxuma sax dans le Jolof mais juste dans le pays Daara mi nga xam ne mooy war na am la part du lion ça veut dire que jeune Jolof mënut a taxawal et que benn jeune bu nekk ci mbirum càmm gi amul lenn looy envier ñi nga xamante bi ñoo nekk ay hauts fonctionnaires wala ñoo nekk ay ñoo nekk à l'étranger wala feneen non parce que li nga bëgg da nga ko am te ku ci tukki ci àdduna bi lu mu andi bu ñëwee nga da nga ko jaay xar ak nag et cetera donc loolu réalité la foofu te nag il faut encore trouver les partenaires pour les pousser surtout à encadrer donc les éleveurs pour ñu gën a moderniser davantage le secteur. oui am na solo en tout cas ki nga xam ne kii mooy Ibrahima Bakhoum moom laaj na ne diggante càmm gi ak mbay mi ndax am na loo xam ne li moo leen boole comme dénominateur commun. ils vont de pair les deux vont de pair pour la seule et simple raison que boo nekkee ci càmm gi te mbayoo dund day métti day jafe voilà moo tax bu dante yaa ngi ci càmm gi moom li ci gën mooy nga nekk ci mbay mi en même temps surtout que bu dee suñu zone bi nga xam ne bu lu nawet bi gën a sori doo dundal sa jur gën a jafe taw di ko nawet bu jotee booy bay nga am sa ngooñ am sa donc boobu ak lu bari donc nga teg na ne à côté di sàmm bu ñax mi gën a sori voilà jur gi di dox lu bari parce que am nga loo xamante mën nga ci dundal et cetera loolu moom dëgg la et puis boo xoolee dëkk yi nga xam ne dañ moderniser seen mbay meeg càmm gi parce que yëpp ngay boole voilà parce que Sénégal am na loo xam ne nit ñi amaguñ culture bi dañ ci war di xalaat toujours voilà bu ñuy wax culture fourragère maanaam ñax bi sax da nga ko war di bay comme ni ngay bayee gerte di ko bay dugub ñebeeg leneen da nga war a bay noonu ñax aussi am nañu genre ñax yoo xam ne boo leen bayee man je l'ai vu ça en Europe bu dante ne bàyyi nga ko day gaaw a màgg normalement du mat 1 mois wala 1 mois et quelque dañ koy dagg def ko ci ay sac rouler ko def ci ay magasin stocké ko loolu lañ ci bay autant ça veut dire que après réfléchir pour sax mën a quitter ci agriculture bu ñuy wax donc extensif vers donc élevage extensif vers ce qu'on appelle donc un élevage intensif loolu mooy nekk la. ah oui docteur Mor Gassama mbokk yi la ñu ànd ak seen émission pencum Jolof économiste la jàngalekat gëstukat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru alors lu jëm ci wàllu départementalisation régionalisation également débat boobu yëkkati nañ ko au niveau du Jolof ndax Daara war na mën a nekk département Jolof war na mën a nekk région comme ni ko Malick Sakho laajee ne lan mooy si sa position en tant que koo xam ne xelam màcc na ci wàllu koom.
donc débat boobu aussi quand même donc maa ngi koy suivre depuis un certain temps mais je pense que li ëpp solo surtout mooy donc parler davantage de développement parce que créer donc Daara comme étant donc un département ou faire Daara un département ou même du Jolof donc une région bu dente ne mentalité évolue bu dente ne liggéey bi dañu wuroon bu dee projet yi ñëwul aussi je pense que du ñu jëmee fu sori voilà quelque temps Sédhiou def nañ ko région Kaffrine def nañ ko fi région et cetera mais je pense que boo xoolee population yi jusqu'à présent gisuñu lu changé ci seen vie bi par rapport ak bu njëkk bi voilà li ëpp solo daal pour man. dafa war a am ay préalable yoo xam ne dañ ko war a waajal laata ñu koy doxal mais ressources yi quand même ña nga fa ndax ci wàllu koom gi am na ci koom boo xam ne bii tey war na mën a nekk région wala département. boo xoolee diggante Daara ak Linguère Daara taayam par rapport ak Linguère peut-être war na mën a tax effectivement mën na ko doon maintenant mën na doon département loolu moom wérante wuñ ci parce que poids économique Jolof moom Daara nekkul feneen et cetera maintenant. Est-ce que c'est une fin en soi donc yaakaar na gëwuma ko bu baax waaw li ma gën a gëm daal mooy continuer jàppale ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ñi nga xam ne am nañ ay projet gën leen encadrer moderniser indi ci yeneen infrastructure et cetera et puis léegi avec les nouvelles routes Daara gis nga léegi ñuy dem ci Fouta ñu bëri donc Matam fan la ñu jaar ça veut dire que affaire hôtellerie bi restauration yëpp dafa war développer voilà attirer davantage les institutions financières ñu mën di financer les projets encadrer leen et puis Daara ba rek pour le développement parce que zone carrefour la. kon mbir mi daal du ma ne gëmagoo ko waaye en tout cas am na lu bëri lu des. waaw c'est pas la priorité du moment kooku moom mën naa la ko xamal moom vraiment du priorité du moment quoi priorité du moment daal mooy comment faire pour faire reculer davantage la pauvreté. La pauvreté au Jolof? Pauvreté au Jolof comme partout au Sénégal. Hein. N'oubliez pas que nous sommes dans un pays en développement. Et dans un pays en développement, donc les caractériser d'abord ce qu'on appelle la pauvreté de masse, comme caractériser donc voilà les pays en développement. Voilà. Alors, quel plan de développement pour le Jolof tey boo xam ne bii xëy na comme Sénégal ñu ngi naan plan Sénégal émergent mais Jolof également bu doon am benn plan boo xam ne xëy na ci mën nañ ci sukkandiku yéen cadres yi ngeen jàngat ko tënk ko lan la war a doon. waaw mën nga jox sa gis-gis mën a jox suñu gis-gis suñu xalaat parce que boo bëggee développer benn zone moom da ngay partir d'abord ci ay force am waaw Jolof moom force am mooy lan mooy càmm gi mooy mbay mi donc foofu nga war a jëlee si comme ça point de départ voilà léegi à part ça nga gis ne Daara aussi zone Carrefour le commerce bi dox na fa donc je pense que action yooyu moom ci ngay mettre l'accent ñi ngi wax même mbay bi noonu débat ñëw na ci même avec les vallées fossiles et tout ça mais xam nga am na ay temps président bi mu ñëw am na lu mu ci bëggoon lu mu ci doon xalaat après aussi am na coow yu ci xawoon a jóg tuuti bañ tegaat lépp ci suuf et cetera. mu jax gi voilà waaw moo la xam nga yëpp dafay xaw a sensible trop. voilà mais li wóor ba leer mooy ne plan boo xam ne moom boo ko soxlaa ci dëkk nga bon ko def nga bëgg a def pour population yi. il faut d'abord def li ñuy wax la démocratie participative c'est-à-dire que nga wax ne lii laa xalaat wala léegi lii la wala ku ne wax la ci xalaatam nga jàngat ko seggat ko présenter leen quelque chose à partir de là. lan nga ci xalaatagum fi mu toll. waaw li ma ci xalaat moom mooy il faut ñu moderniser ko c'est-à-dire que li seen moo sañoon tey lépp loo xamante ni bii mbirum meew ak yàpp la ñu koy consommer Sénégal lu ci ëpp fii foofu la war a jóge waaw donc déjà une bonne partie mi fa jógee mais il faudrait encore aller plus loin et cetera donc gën ko moderniser pourquoi pas même jur gi ngay jële foofu bu indi ko Dakar ñu ko doog abattre bu nante ne gars yi am nañ foofu seen GIE yoo xamante bi da ngay am directement ay marché à Dakar am say camion frigorifique mais loolu aussi lu baax la ça veut dire que déjà yow boo abattre sur place transporter sa chaîne de valeur bi yëpp yaa ko jël au lieu que kii nekk Dakar jënd ko fi yaay ko fi jaay ko fi donc nekk Dakar am ci dara que nekk fi am ci dara chaîne de valeur bépp mën nañu ko capter à partir de là. aussi lu ko développement Jolof kon des na lu bëri demagul kon. comme partout au Sénégal parce que comme moom laay wax sànq donc dañ nekk ci entité ci boo xamante ni mu ngi tudd Sénégal voilà boo xamante ni bi donc atteindre benn certain niveau de développement Dakar bi nga xam ne sax moo sorti du lot ba léegi des na lu bëri ab solution donc dans le Jolof mais li ëpp solo ci Daara surtout ay Jolof mooy ne am na ay perspectives. Oui, l'actuel régime également au niveau départemental seen taxawaay naka nga ko gisee ñoom tam par rapport ak action yi ñu def. waaw xam nga juger kii liggéey moom donc yombul lool mais il faut l'avouer que parfois donc on suit l'actualité et que on voit que souvent il y a beaucoup d'actes quand même posés voilà li ci xaw a doy waar tuuti rek mooy ne comme aussi on le voit au niveau du sommet dañ koy donc orienter voilà donc politique. te bokk na vraiment ci tardeel dëkk bi voilà mooy souvent dañu am des choses très sérieuses nga war ci concentré wu mais tu mets trop l'accent sur la chose politique
Jolof gis nga ci loolu bu fekkee gis nga ko ci ban fànn nga ko gisee. waaw donc da nga dem ci mairie nga dem ci yenn projet nga xool ci recrutement yi yooyu yëpp nga xool ci yenn base la boo ko amee rek di nga xam sa réponse bi day leer nañ ça saute à l'œil on n'a pas besoin de chercher de midi à 14 heures. En tout cas oui élection locale également ñu ngi ko dëgmal la xam naa présidentielle moo koy jiitu mais bu boobaa xëy na tamit docteur Mor Gassama du changer position pour ñëwaat laaj wala am beneen position. waaw on a déjà des amis qui sont sur le terrain xam nga am nañu suñu xarit yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci terrain bi donc di ñafe di liggéey est-ce que dañu war a ànd ak ñoom liggéey wala est-ce que dañu war a xaar donc ñu jiital ñu pour ñu liggéey en tout cas li wóor ba leer. mooy ne bu ñu ko temps permettre képp koo xamante ni bii daal soxla nga ñu war nañu mën a ñëw donc liggéey ak yow mais li ñuy gën a intéressé surtout mooy waxtaan bi parce que waxtaan pour wax nit ñi la xew waxtaan pour sottante xalaat lu xool lu jëmale suñu dëkk kanam kooku moom kenn waru cee sonn kenn waru cee tay mais en tout cas comme yaa ngi ci opposition bi ndax da nga wax ñi nga xam ni say xarit lañ say camarades lañ ñi nekkee ci guddi ngay wax wala ñu nekkee ci nguur gi ngay wax ubbil nga buntu ñëw wala ñan ñoo la seet si pour waxtaan ak yow pour local yi. non pour l'instant wax dëgg yàlla amul ko xamante ni ñu ngi waxtaan ci affaire ci local yi. voilà toujours même type de débat la rek donc ay fils de Jolof lañ ñuy wax loo xamante bi jàpp nañ ne mën na jëmale suñu dëkk kanam. voilà mais quant à des jeux d'alliance moom franchement waxtaan boobu seqaguma ko kenn. alors le pouvoir Aly Ngouille Ndiaye pourquoi pas ba nga ñëwee ba tey Mor xëy na am na ñoo ànd ak ci mel ñoom instant bi dem nañ ci nguur gi mais yow boobu tey yaa ngi sa position opposition lan moo tax. waaw xam nga conviction moom boo ko amee caaxaan du la yóbbu franchement j'avoue que bu doonte ne position rek moo ñu intéressé moom wax dëgg yàlla kon dem nañu yàgg parce que depuis 2012 noppaluñu looy xalaat nag lu ñu wax ak lu ñu waxut donc nit ñi approché nañu ko. pour xëcc la pour nga ñëw ci nguur gi lu mel ni ñan Aly Ngouille Ndiaye ñoom wala. non du Aly Ngouille Ndiaye franchement xamante wuñ sax mosuñu gisante aussi wax dëgg yàlla même si je suis ses activités donc à travers les médias hein. Voilà mais certains frères yoo xamante bi nous avons fait ensemble le mouvement étudiant le MEL on a fait ensemble aussi l'UJTL de Paris et cetera donc ñooñu ñëpp depuis le début frère Gass il faut venir nous rejoindre ñu travailler tu as les mains propres tu n'as pas géré tu as une compétence et cetera ma ne ko non bàyyi ma fi ma nekk ma concentré wu voilà donc et vraiment aussi au moins daal lu ma ci regretté voilà parce que bu dante nag boo ko feer na ñoo ñuy gérer ba ñàkk pouvoir aussi nga toog continuer ak ñoom di xalaat ak yooyu pour man dara nekku ci quoi d'autant plus que 2 ans ou 3 ans avant j'avais déjà suspendu mes activités politiques concentré wu surtout ci carrière professionnelle ci vie professionnelle. alors oui Idrissa Samb inspecteur njiital mouvement Dem également gis na ne rafetlu na sa taxawaay ndax yaa ko dalal yaa nekkoon njaatigéem ci université bi ngay ñëw jox nga ko document yu bëri souligné na ko ci li nga xam ne mooy intervention contribution boo xam ne bi def na ko moom tam également lu jëm ci wàllu régionalisation départementalisation xëy na bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko soulevé politique am également ànd nga ak moom ci ni muy doxalee politique biir Jolof. Idriss Samb sama frère la. ñu ko accueillir aussi c'est normal parce que grand frère am Abdou Samb sama xarit benn bakkan la franchement ñu bokkoon école bokkoon classe. donc mu nekk sama xarit sama doom day sama wóolare Abdou Samb sama lépp la franchement donc lu bokk ci moom dama koy fonk boo koy bëgg voilà parce que yàlla moo def loolu. su ma dem ba nar a dem bokk ci dem. voilà mais il faut pas faire de la confusion ça n'a rien à voir c'est-à-dire que ni ma nekk accueillir ba mu ñëwee foofu noonu lañ defal ñëpp aussi parce que koo xamante bi xamoo ko sax bu ñëw wax la problème am nga loo ci mën nga jàpp ci. surtout bi ñu nekk université parce que on était très actif dans le mouvement étudiant ñenn ñi pour affaire orientation ñenn ñi pour affaire peut-être logement et cetera ñenn ñi affaire bourse wala aide sociale yëpp luñ ci mën dañ ko ci doon def rawatina nag koo xamante ni Jolof nga jógee kooku moom cas bu am rek suñu cas personnel lay nekk te lépp luñ mën dañ ko ci doon def quoi. voilà Idrissa il est très dynamique franchement maa ngi koy encouragé bu baax parce que surtout gis na journée consultation gratuite yu def dans le Jolof wax dëgg yàlla loolu moom baax na trop ñu ngi ko ci encouragé bu baax a baax engagement aussi am na solo parce que gis nga boo nekk ci société il faut nga engagé wu parce que comme nous le disait le professeur donc l'ancien donc premier ministre bi ñu nekk PDS bi ñu ko wax souvent Idriss Seck ne jeune moom foofu nga yëngatu surtout nga def politique wala leneen parce que boo politique doo tamit soit tu fais la politique soit tu subis l'action politique voilà et que nga dynamique di yëngatu fekk fi ñuy jëlee ay décision moo ëpp solo ngay toog rek di subir waaw. mais dem moom quand même xalaatu ko pour dem ci comme mouvement Jolof en marche. lépp loo xam ne daal intéressé na Jolof man moom mënuma ko rejeter
Voilà, maintenant il faut connaître le contenu, les tenants et les aboutissants, etc. Alors mais le pouvoir Samba Ndiobène Ka également directeur général SAED ñu bëri ñu ngi yëglu également mais gisagoo si vraiment ku fees sa bët donc yow ci doxalin ci Jolof. Non loolu moom je le confirme xam nga aussi bu yàlla defee nga fréquenter yenn forte personnalité yi mootoo gis luy gaaw fees sa bët quoi li lay dese rek mooy xëy na nit koo xam ne waxtaan ngeen am ngeen way beaucoup de convergence de point de vue sur tel ou tel autre voilà projet voilà ngeen mën a travailler ensemble loolu mën a nekk la voilà mais quant à vraiment donc ànd ak tel responsable pour tel autre responsable parce que ñun loolu wax dëgg yàlla jàpp na ne nekkul li ñu tax a jóg quoi voilà. parce que mën nañu la wax tamit également défaut différence même bu fekkee tamit xëy na ñoom ni ñuy doxalee gisoo amoo vision boobu mais yow booba war nañ loo mën a gis sa vision. loolu am na te xam naa ne aussi peut-être donc dans les mois à venir du ñàkk yenn manifestation bu amee et que ñu invité ma ci war cee prononcé wu peut-être voilà dinaa wax sama xalaat. mais yow fas yéene woo nit ñi également wala leen sa position bi nga xam ne bi am nga ko biir Jolof ak biir Daara. En tout cas fi ma wax yow nii nekkul à l'ordre du jour mais ce n'est pas à exclure non plus voilà parce que comme lu ma la ko waxee donc. Je suis toujours militant donc du PDS malheureusement amuñu candidat ci élection yi jëm si kooku moom donc dañ koy constater bon même si on aurait bien aimé avoir un candidat maintenant est-ce qu'on n'a pas candidat donc amuñu candidat ren foo tax dañu war a toog banque suñu loxo seetaan yaakaaruma ko donc yëngatu moom war nañ ko mën a def quand même. oui amoon nañ candidat peut-être Karim Wade mi nga xam ne moo nekkoon seen candidat waa conseil constitutionnel bañal nañ ko mais en tout cas am na ay libéraux yoo xam ne candidat lañ ko ci mel ni maître Madické Niang ko ci mel ni Idrissa Seck mi nga xam ne yaa ngi koy wax léegi ak ñeneen. c'est vrai ñëpp xam naa leen quand même en tout cas ki nga xamante bi moo nekk ak ñun di liggéey ak ñun ba y a juste 2 mois ou 3 mois la génn uti ay parrain parce que tout simplement jàpp na ne bu ko deful duñu am candidat. Pour l'instant en tout cas l'histoire a donné raison voilà et que j'aimerais bien jox na dëgg maître Madické Niang. pour l'instant on attend le 20 pour la publication de la liste définitive mais du neex wet parce que d'après la constitution pour être maintenant éligible il faut être d'abord électeur et que monsieur Karim Wade n'est pas électeur parce que il ne figure pas dans le fichier donc dans ce cas mënutoo nekk candidat. alors bu ñëwoon da nga koy jàppale certainement moom Karim Wade bu nekkoon candidat da nga koy jàppale mais comme ñëwul ndax da nga tax pour jàppale maître Madické Niang. jàpp naa ne loolu lu mën a nekk la te loolu sax moom vraiment mooy nekk sama xel voilà parce que PDS bu amee candidat dañ koy jàppale donc bu dee amuñ candidat bi gën a proche PDS actuellement ci 5 yi nga xam ne ba leen 5 candidatures Madické Niang du keneen. mais ndax yaakaar nga ne ñi fare ci ku jig rawatina opposition bi rawatina libéraux yi PDS danañ nangu léegi dem bootu ci gannaaw mu nekk léegi plan B bi ñu doon wax par plan B PDS. en tout cas loolu jàpp naa ne jàppal plus logique que ça war nga am candidat donc amoo ko ki nga xamante bi moo jóge ci ñun bokk ci ñun buñ ko jàppalewul dañuy yombal pouvoir bi liggéeyam. alors maître Abdoulaye Wade jàppale ji président Macky Sall pour tamit 2024 xëy na Karim Wade xoolaat beneen position loolu yow amoo gis-gis boobu amoo analyse boobu. ma gis-gis boobu ma analyse boobu te xalaatuma loolu te bëgguma ko tamit boole ci bu ma sañoon maître Madické Niang aura la bénédiction du président Wade mobiliser waat tous les militants ñu jàppale ko loolu moom vraiment. mooy sama xalaat wax dëgg yàlla. oui bëgg aussi. alors au niveau du Jolof également am na ñoom Abdou Thiam ña nga fa am na ku la ko laaj ne xëy na bi mu ñëwee ci parti bi yàggul mais en tout cas tamit ndax yaa ngi collaborer ak moom pour liggéey parti bi wala. j'avoue que amaguñ ay contact même si je suis donc de loin donc activités yi muy def noonu voilà mais dans les donc prochains jours. c'est fort possible ñu def loolu parce que bu dente ne ñi yem ci élection yi te war a bokk peut-être candidat boo xam ne ñoo ko war a jàppale mënut a ñàkk parce que mënul toog côté mu toog sama côté on sera obligé de travailler ensemble voilà mais bi ma ñibbisee quand même ba léegi presque bu élection amee donc damay topp liggéey bi rek ba ne suba la vote bi ma départ dem mu voté aussi ci ngoon ma ñibbisiwaat Dakar et cetera voilà mais je pense que quand même danañ changer toute démarche bi di gën a teel a ñëw pour seen gis rencontre yi nañuy waxtaan ak ñoom bokk ci yenn penco yu bëri et cetera pour sottante xalaat mais également peut-être bu ay jongante amee bu weesu aussi danañ fa mën a toogaat voilà jàngat jongante yi nu mu demee bu lente ne suñu candidat moo gagné ñu xam lu tax mu gagné gën a fonk remercier nit ñi bu ñàkkee aussi ñu war a xam lu tax doxul et que voilà
gën a aussi fagaruwaat pour beneen yoon. très bien alors xam naa juróomi minute moo ñu dese dinañ waxtaanee wàllu comme ndax am na ñu bëri ñoo xam ne laaj na ci Mor Mbacke yaakaar naa tontu nañ laajam ci ndax wàllu càmm gi naka lañ ko gën a war a mën a yaatalee ba mu yokk li nga xam ne moom mooy Jolof am na loo ci wax ci culture fourragère beeg yooyu alors mais ci wàllu monnaie bi tamit ci wàllu xànjar wala franc CFA bi ndax réew bu Sénégal war na mën a am xànjaru boppam wala réew yu Afrique war nañoo am seen xànjaru bopp comme ni ko Moussa Ndiaye laaj. waaw xam nga mbirum xaalis moom dafa am solo ci dëkk parce que moo koy jox li ñuy wax souveraineté maanaam boo moomee sa bopp yaa war a defar sa xaalisu bopp et que Sénégal comme pays réew yëpp yu bokk ci zone bi ñuy wax UEMOA maanaam Afrique sowu jant bi xaalis bi ñu yor mi CFA defalu ko suñu bopp tubaab bi ñoo ko defar France ñoo ko defaral dëkk bi année bi jox 1945 et que boo xoolee sax ci début ba bi ñu koy defar ñu ngi ko tuddoon donc colonie donc française d'Afrique CFA bi ñu demee ba suñu réew moom seen bopp ñu jéem a maintenir toujours acronyme bi cycle bi dañu ko maintenir mais jéem a xool nu ñu fa dugal ci biir tudde ko donc finalement ñaari zone la bu lente na Afrique bi ñu nekkee ñu ngi koy woowee donc communauté donc financière donc africaine bu lente na côté CEMAC bi mooy Afrique donc centrale bi ñu ngi koy woowee foofu donc coopération donc financière donc d'Afrique donc centrale et cetera mais idée de départ bi changé wul parce que bu ñu nee CFA rek lu ñu ci njëkk xalaat mooy connotation coloniale autrement dit vraiment comme bu mu jaam nga daggagul ba léegi quoi parce que bu njëkk ba donc moom woon suñu bopp te léegi ba léegi jàpp nañ ne di moom ñoom suñu bopp daal tur bi moom war na soppeeku léegi nag est-ce que Sénégal dafa war a am xaalis boppam gaw ma ne mooy li gën parce que depuis quand même plus de 40 ans ñi ngay évoluer ci benn cadre communautaire lépp lu ñuy def rek li ci ëpp solo moo ñu jëm ko def ci cadre communautaire. ci Afrique maanaam xaalis boo xam ne bi Afrique yëpp ñoo koy bokk. xaalis bi Afrique yëpp di bokk. du yomb noonu parce que déjà Afrique bu nante na ay réew la ñi nekk donc penku sow ñi nekk ci digg bi ñi nekk bët gànnaar bët saalum bu nante ne ñam seen bopp pour ñu booloo yombul noonu boo buggee boole loolu yëpp day xaw a jafe voilà donc jarul ñu brûler les étapes c'est que li ëpp solo d'abord moo ñu surtout ñu occupé ci les fondamentaux voilà parce que li ñuy wax bonne gouvernance li ñuy wax démocratie et cetera parce que yooyu moom voilà bu nante ne yaa ngi ci mettre l'accent et que nga am ci ay avancées significatives le reste ça viendra donc naturellement. alors oui wàllu koom boobu wala franc CFA boobu la ndax dafa indi ay teq-teq ci wàllu développement réewi Afrique yi. waaw effectivement parce que boo xoolee CFA xam nga benn partenaire bu am loon donc entre ñun réewi Afrique yi ak France. France fa mu nekk noonu ci Europe dañ dem ba bi nekk 99 2000 ñu créé seen monnaie bi ñuy wax donc euro voilà donc France bi léegi amatul. léegi ñoom def nañu wax arrimage maanaam ñun ñii ñett léegi CFA bi par rapport ak euro mais euro banque bi nga xam ne moo ko élif mi banque centrale donc européenne moom suy taxawal politique am maanaam lu muy jëmalee koom-koomu réew yu bokk foofu ca kanam réew yooyu lay xalaat fu mel ni Allemagne Belgique France ak keneen mais yërëm ñëw ci réew Afrique yi bu dante ne loolu la alors que ñun banque bi nga xam ne mooy xalaat li jëm la suñu réew kanam mooy surtout donc BCEAO et que monnaie bi valeur bi mu am doole bi mu am méngoowut ak suñu doole dëkk moo tax ma jàpp ne baaxut ci dëkk bi parce que vraiment dafa am doole trop par rapport ak suñu koom-koomu réew. alors kon franc CFA bi am na lu bëri loo xam ne mi ngi koy jural réew bu France bu boobaa lan lay doon comme ni ko Mélanie Sow laajtee. waaw déjà le fait que ñun suñu dëkk yi dañuy wax li ñuy wax des réserves de change parce que bu dante ne si ñu ko wax parité fixe maanaam dëkk bi xaalis bi nga yor dafa am benn valeur boo xamante ni du changé. entre ñun nag euro bi mais loolu dafa am njëg bi mooy les réserves de change maanaam booy jaayee ci biti am ay devises maanaam ay seen xaalis wala xaalis yu am doole loo ci am rek mu genn wàll gi ci trésor public français nga koy bàyyi moo tax ñoom ñu mën a assurer parité bi maanaam valeur sa xaalis fi mu toll te loolu arrangé wu ñu bu baax parce que xaalis ba nga dugal bàyyi foofu mu lay indil tuuti. alors que à côté soxla nga xaalis bu bëri pour financer projet de développement donc xam nga kon loolu baaxut am na ay temps sax président Wade un grand économiste et homme surtout avisé waxoon na ko nee na réserve de change yi ñu am banque de France dañu ko rapatrier une bonne partie ñu financer suñu projet de développement moo gën moo ñu ëppal solo voilà. alors oui croissance bi réew bu Sénégal am en tout cas bu ñu xool croissance bi mi ngi yokk fi ñu toll nii ndax loolu également am na jeexantal ci dundinu askan yi wala croissance teewul ne kowe na rek. askan wi ñoom itam muy firndeel ne am réew mi ngi ci naataange. réew moom mënut a nekk ci naataange tant que amul croissance loolu moom leer na naññe voilà wante nag croissance pour mu mën a tax
ñàkkte pauvreté bi maanaam ndóol bi wàññeeku bu baax il faut que ñëpp di ci yëg seen bopp voilà donc depuis ñeenti at ba juróomi at quand même bi plan Sénégal émergent bi ñëw ba léegi ñu wax PSE seetlu na ne croissance quand même bi am na doole ndax dañuy dem ba juróom benn point ren sax ci président ci discours bi mu mujj def nii ci fin d'année bi nee na croissance 2018 bi mi ngi ci 7,2 je pense xaw ma 7,2 xam nga voilà donc mais loolu noonu taxul ba tey Sénégal yi ñu ko yëg au contraire li ñuy wax dëkk bi dafa métti voilà donc croissance boobu noonu nga xam ne bitim réew la jëmee parce que boo xoolee projet yu mag yëpp entreprise yi koy financé ñi dem xaalis bi ñëpp daanaka bitim réew lañ bokk maanaam ñun dëkk bi ñu nekk ci dëkk bi lim ci am bëri lañ ci mos rek quoi voilà donc bu dente ne bëgg nga croissance ba xamante bi dina indi développement dëkk bi yokk koom yi da nga orienté investissement surtout ci yenn secteurs yi ñuy wax moom des secteurs à fort potentiel de croissance inclusive mooy croissance inclusive mooy croissance boo xamante ne bii vraiment dina laal ñu bëree bëri ñu ëpp dinañ ci gis sa bopp dinañ ci mën a ñam et que croissance boo xamante ne bii dañ koy sentir ba ci biir kër gi. oui secteur privé bu Sénégal également léeg-léeg ñuy ñaxtu mais jàpp nga ne am na benn dëgërlaay boo xam ne bi ñoom itam war nañu mën a gis seen bopp ci liggéey yu bëri ci réew mi. waaw xam nga secteur privé bi. leen handicapé moo ñu ci bëri parfois seeni moyens dafa xaw a limité alors que projet yi nga xamante ni président engagé na ko dafa laaj ay moyens yu bëri donc boo amul moyens yu bëri même marché yi sax mënoo candidater voilà gis naa fan ci mois de juin bi ñu weesu entrepreneur yu bëri réunir nañ sax ba créé li ñuy wax le club des investisseurs sénégalais avec donc un capital initial de 20 milliards voilà et cetera parce que li ñu bëggoon mooy pouvoir faire face donc maanaam ci jongante yi yenn projet yi ñu mën cee jonganteeg yenn ëttu liggéeykaay yi nga xam ne bitim réew la ñu jógee. alors club de Paris barki démb Ndiaye lañ fa jógee plus de 700 000 milliards loolu également ndax yaakaar na dana am jeexital ci dundinu askan wi Sénégal. waaw xam nga club de Paris boo fa demee da ngay wax li nga bëgg présenter projet ne ñëwee ne la mën nañ ko. mën a ki ku ne réew mu ne mën a def lii kii de mën a def lii mais loolu nekkul xaalis boo xamante ni bu la dina defal la sa gafa nga indi ko Sénégal waaw dañuy financer par projet voilà donc loolu promesse la nekkul loo xamante ni lu am la donc il faut nga xool dans les années à venir ou dans le mois à venir donc le taux de décaissement voilà man de bi projet la am temps la soxla kii ne mën naa ko léegi da nga xool ndax projet boobu buñ ko commencé ndax financement bi dina ñëw ou pas mais nekkul lu ñu kii quoi mais ce qui est sûr mooy ne financement moom toujours lu baax la rek parce que day permettre donc nga mën di réaliser ay projet et que financement boo xam ne da ngay leb xaalis pour financer ay projet dara ñëw ci bu dente ne ay projet yoo xamante ne bii pour liggéey la voilà financement bi dis ci réew mooy doo xam ne da nga koy jël pour ay dépenses de prestige wala moom moo amul solo. alors 40 secondes moo ñu desee lu jëm ci train express régional bi également inauguré nañ ko barki Dembo Ndiaye autoroute Ila Touba bi yooyu yëpp nag nga ko jàngatee. da ngay préciser question bi da nga inauguré nañ ko pare tëj ko. ça veut dire que travaux yi des na voilà mais il faut saluer cette volonté donc cette politique volontariste voilà am na solo mais am na loo xamante ni quand même secteur yoo xam ne ñoo gën a ëpp solo encore il faut penser toujours à moderniser. lu ci mel ni. bu la xoolee Ila Touba bi économiquement parlant defoon chemin de fer wala de donc autoroute digne de ce nom ba Ziguinchor je pense moo ëppoon solo foofu parce que à Ziguinchor qu'est-ce qu'on constate mooy partie sud bi il y a des milliers ou des centaines de milliers de tonnes de fruits qui pourrissent. waaw kooku kay en même temps day régler problème boobu régler aussi problème des enclavement bi voilà donc mais décision ba la décision purement politique la mais pas économique ça il faut l'avouer parce que bu dem Touba nit ñi amuñ problème boobu man maa ngi dëkk après Touba Jolof laa dëkk ma heure moo jógee daal dem du ma tànk fenn voilà période bi Sénégal di am problème pour dem Touba mooy màggal gi kooku nag route nationale bi mënoon nga def ay travaux d'agrandissement waaw donc je pense que loolu c'est pas mal bu ñu ci defoon quoi. alors plan Sénégal émergent bi également plan la de. bon plan la mais voilà du Bible du Coran aussi donc voilà am na ay yu bëri yoo xamante bi quand même am na ay imperfections même bu dante na aussi pour l'instant depuis 3 ans ba 4 ans ñu ngi constaté ne taux de croissance bi am na solo donc ci Sénégal mais comme ni ma la koy waxee rek croissance extravertie la. voilà donc ñoom il faut ñu xeex ñafe bu baax jëm ko def transformer en croissance donc inclusive maanaam croissance boo xamante ni Sénégal yi ëpp dañ ciy yëg seen bopp et cetera voilà mais man nekkuma koo xam ne damaa négatif damay sànni xeer ci lu nekk
lu may njëkk a saluer man mooy le courage de quelqu'un parce que bu lante ne vraiment am nga courage di oser loolu am na solo te loolu quand même ku gis président Macky Sall lu muy doxalee nga xam ne vraiment jàng na ci Abdoulaye Wade lu bari parfois on a comme l'impression que il fait du Wade sans Wade. alors ñëw bay la nga tàggoo ñu doon déglu docteur Mor Gassama économiste amoon nañu mbégte daal la seen émission Pencum Jolof. jërëjëf mon frère Dame donc di la gërëm quand même di la xamal ne vraiment waxtaan ak mbokk Jolof moom amuñ ci am lu dul mbégte voilà et que par ailleurs ñu ngi nuyu suñu mbokk yëpp di ñaanal surtout ci atum bees bi ñu dugg mu nekk atum naataange atum jàmm et que élection yi jëm aussi yàlla def ci jàmm ak salaam parce que élection yi buñ ci weesoo benn vainqueur kese am du ñaar du ñett benn vainqueur la muy le peuple sénégalais démocratie sénégalaise. alors mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant moom itam bu baax amoon nañu mbégte dalal ko docteur Mor Gassama économiste la enseignant chercheur la moom itam ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru amoon nañu mbégte loolu dalal ko gërëm ko sant ko mbokk itam gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu yéen ñi nekk ci réew mi ak bitim réew wéy di jaalewaat suñu naataango ci genn wàll gi Ahmed Bachir Kounta ci nelaw gi nga xam ne nelaw na ko fan yi ñu daal di génn ñu ñaan yàlla woyofal suuf ci kaw mbokk yi jàmm ak jàmm